seeni propre patriote morom ñoo nekk di leen ku ci def erreur nu ndaw lu mu minim yow yaa gën a mérité kaso Macky Sall yaa gën a mérité kaso les nervis yaa gën a mérité kaso ñi nekk ci réew mi yàq koy xet mais non c'est incroyable. Et à cet égard damay lancer un appel, je parle souvent à mon ami Azoura. Voilà une victime parfaite du régime de Macky Sall. Azoura, je le connais très bien. C'est mon boy là, il est tout le temps chez moi. C'est pas la peine d'aller le chercher là-bas, il n'est pas là-bas. Vous ngeen fa ñëwee man ngeen fay fekk et il vous faut un mandat pour aller le chercher chez moi. Il n'est pas chez moi. Damay wax ni day ñëw sama kër. Mais je veux dire que c'est une victime. Azoura, man ba ma ko gisee kaso laa xam ni kii ce n'est plus le même. Te ñoom ñoo ko jàpp deful dara. ñu yóbbu ko kaso dans un certain nombre de conditions et il s'est affaissé moralement. Azoura ku ko gis xam ni kii nii normal la tout. Il a besoin d'un accompagnement psychologique et non pas d'une traque judiciaire boo xam ne amul benn sens. Azoura normalul ça da nga koy woo nga gis ni il te parle il dit 2 phrases 3 yu ne mu bëgg a jooy nit kooku normal la tout. Pour ñi nga xam ne dem nañ kaso da ngay xam ni du ñëpp ci mën a génn kaso du ñëppay dugg génn na nga duggee woon du noonu ngay génne muy kaso di bracelet di jafe-jafe bu ne nit rek la mën a doon. Et on ne peut pas comparer Azoura qui est victime d'une répression policière ñu yóbbu ko kaso traité ko d'une certaine manière mu génn état psychiatrique am changé mu doon beneen nit ñu naan non moom mais Azoura dina saaga koo xam ne ci ñun la bokk bu wéral il faut arrêter ça. Donc bokkul te la justice prévoit ce genre de cas. La justice prévoit ceux qui sont passibles d'une sanction pénale et ceux qui ne sont pas passibles d'une sanction pénale. Boo fi romboon nit ñi y a des gens yoo xam ne ils ont une certaine irresponsabilité pénale du fait de l'altération momentanée ou permanente de leur faculté mentale. Te Azoura ci cas boobu la nekk. Donc damay wax ni yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne avant ngay jël justice di dali ci kaw nit koo xam ne mais au lieu ñuy jëli Azoura mais les 80 morts yi fi am mais ñi leen rey ñu ngi fii ci dëkk bi les nervis yi APR jëloon ñu dal suñu kaw dañoo dee ñu ngi fii ci dëkk bi di dox di dem di ñëw waa APR yi nga xam ne ñoo leen joxoon ces institutions là ñu ngi fii di dem di ñëw l'APR est là son siège est là fa la nervis yi doon dugg ñu doon leen gis ñun ñii man je gérais la sécurité d'Ousmane Sonko nervis yi dañuy romb ñu topp leen ba ñu dugg biir APR loolu yëpp mu ngi fii ci dëkk bi ñu naan non dem leen topp kii parce que dafa saaga nit ñi rey nit ñi ñu ngi fii di dox ci nit ñi ci biir nit ñi le Sénégal vous yéen ñii di dox da ngeen di croiser les assassins ñu ngi nii ci suñu biir kenn jàpp leen. Ah pëtëxal nañ ko pëtëxal nañ doomu jàmbur yi rek pëtëxal nañ Azoura. Et sur cette question je vais dire bravo à waa APR parce que nag li ngeen bëggoon am ngeen ko vous avez gagné et là wax dëgg fa yàlla lu leen nit mën a waxal ci dossier Azoura bi moom ñu ci waa APR moom ñu ci maandu lañ moom ñoom daal liñ def mooy génne nañ vidéo Azoura buy saaga Macky Sall balancé ci réseaux sociaux le reste c'est nous patriotes qui l'avons fait patriotes yi ñenn ci patriotes yi ñoo def le reste du travail ñoo ko diaboliser ñoo mettre de la pression à la justice sénégalaise pour ñu jàpp Azoura seen frère ñoo ko lynché ñoo ko partagé ñoom ñoo def le tout def une tyrannie de l'opinion publique ba tey jii justice am légitimité dal ci kaw Azoura et sans réfléchir da ko war a def après li ko waa Pastef yi wax li ko patriote yi wax li patriote yi demande justice jàppal Azoura faaw ñu corriger ko denc leen ko nañ ko kii warul nekk kanamu wetu Ousmane Sonko amul lenn loo xam ne si waa APR ñoo ko ci dexoo mais nag balaa may dem ci loolu noonu li nga xam patriote ñoo ko defal seen bopp ba tey ji Azoura nekk le monstre dans cette histoire damay ñëw ci leaderu Pastef yi ndax lii faa mu génnee ko sama xol ndax Waly Diouf Bodiang bu Ousmane Sonko jàllee man je pense que yow laa estimé quoi ci Pastef
yow laa fa gis ñu am même combat bi ñuy porté ñi ci des ñëpp je sais pas pourquoi ils font ce qu'ils font, pourquoi ils sont dans leur coin, pourquoi ils ne parlent plus, pourquoi ils ne viennent plus. C'est peut-être parce que bëgg dañoo ragal confrontation, dañoo ragal ku leen mere et cetera. Mais li nga xam naa ko génnee sama xol bi mooy Azoura amul lenn lu mu leen ameel. Par contre yéen waa Pastef yéen a ko ameel. Azoura est là, posture bi mu nekk waru ci woon nekk. Il est trop occupé à aller chercher de l'argent pour soigner sa mère. Il est trop occupé à yàppar ci ginnaaw des DG des ministres de gauche à droite ci naaj bu tàng foo ko fekk mi ngay ñàkk nekk tenu takki bracelet ba fees del kenn xamul lu muy nuru pour juste aller ñu jox ko 10 000 francs après avoir couvert un événement ou 15 000 francs yu mu dundee yu mu yóbbu yu mu fayee location wala yu mu lekk. Azoura mi ñu doon gis ci ginnaaw Ousmane Sonko fii amul kenn koo xam ne si daanan la gis tout le temps ci ginnaaw Ousmane Sonko moom lañ doon gis ci ginnaaw Ousmane Sonko avec son drapeau ñu jël ko ci mu sacrifier sa vie sa sécurité jusqu'à dem prison génn. Azoura mi duggoon ak mi génn du benn amul benn responsabilité bu ngeen ci jël nga ngeen toog naan xamoon nañ ko il était malade nangam ak nangam et cetera te bi nga xamee ne Azoura n'était pas normal pourquoi jëloo ko ngeen faj ko. Vous avez les moyens yow yaa yor port de Dakar am na loo xam ne ci sa salaire bopp képp mën nga koo jël pour jël Azoura prendre ko en compte ci affaire psychologie psychiatre boobu ngay wax. Ousmane Sonko mënoon na ko mënoon nga ko El Malick Ndiaye mënoon na ko leader Pastef ñi nekk ci gouvernement bi ñëpp am ci responsable kenn ci ñoom mën na jël responsabilité xam ne Azoura bi ñoom ñëpp man ñi ma ci dugg seen bureau ànd fa ak Azoura bu géej jógee taxaw di wax ñoom ñëpp dañuy gañ parce que xam nañ ne kii li ñu wax nekkul taxawul Azoura xel mi nekkul ak moom ñu bàyyi ko à la merci de waa APR. ñu ñëw utiliser ko ñu bàyyi ko à la merci de certains patriotes qui disent que oui dañuy réclamer la justice wala da ngeen naa xaw ma lu ñuy essayer de prouver ba jël Azoura pëtëxal doomu jàmbur ji dugal ko nii mu nekk ñi am na sax ñu ko tuddee fugitif recherché Azoura te ñi rayoon ci réew mi wallaay Hachim billahi wa rabbul Kaaba pression biñ teg ci kaw Azoura ba justice taxawaay bii nga xam ne amul choix pression boobu buñ ko tegoon ci le fameux numéro 9 là. Cette histoire de nervi yëpp fàtt nañ ko tey pression biñ teg ci kaw Azoura ak Kairé biñ fi defee dérive wallahi pression boobu buñ ko tegoon ci kaw Kaliphone Nabou Dash Adamo ak ñiy saagakat yi ci réew mi def na justice day obligé demander bindi lettre demander une extradition wala boog mandat d'arrêt international ñooñu ñëw parce que ñoo gën a pire lu ñu def pression biñ teg ci Azoura patriote yi tegal ko seen bopp ci Azoura pression boobu buñ ko tegoon ci justice wala ñu teg ko ci jëli nañ Amadou Sall Macky Sall ak ñoom ñëpp indi nañ leen ci réew mi juste leen tëj leen. Moi je comprends pas ce qui vous arrive cette tyrannie de l'opinion publique nga xam ne si vous êtes en train de je sais pas si vous êtes mal informé ou con au point d'être manipulé ngeen jàpp dicter une décision grave qui est dem leen jàpp Azoura dem leen tëj ko ci kaso dañ ko war a tëj dañ ko war a corriger waaye sa lynchage médiatique Azoura mérité wu ko ñi ko mérité ñu ngi fii di taxawaalu Macky Sall la ko njabootam sàcc yi ñu sàcc suñu ak milliards yi et là on prend notre propre frère def ko mu nekk victime d'une lynchage à ciel ouvert ay mbokk ay frères patriotes am ñi nga xam mu daje ak moom ñoo koy reetaan jëli photo jëli échanger yu numéro ñoo ko def ñu nekk oublier le contexte oublier son état de santé son parcours et ne voit qu'un extrait d'un moment de dérapage vraiment c'est cruel de votre part c'est cruel en fait on a transformé une victime en coupable en monstre pour calmer la colère populaire de waa APR bi génn naan wi justice amu fii lu tax ñu tëj kii lu tax ñu def kii Azoura li mu def c'est grave et là dans ce cas mu nekk le bouc émissaire pour juste soulager les tensions qui se trouvent dans l'espace public Azoura lañ jël def ko bouc émissaire pour bëgg rek ñu ne waaw justice am na bi ñu tëjee Abdou Nguer tëj nañ Azoura et cetera en fait pour dire faire croire qu'on contrôle qu'il y a justice qu'on punit ak camp bu mu mënti nekk sans même ngeen étudier ban cas la Azoura nekkoon bi muy saaga lan la ko Macky Sall def ba mu koy saaga kan mooy Macky Sall tamit kan la saaga on évite les vrais responsables la fabrication de consentement là moo ñu nar a pëtëxal ñun ñëpp moo ñu nar a pëtëxal
te ñu man nag bu dee yii moom vraiment man damay encourager tous les frères patriotes nekk ci réseaux sociaux yi di défendre ce projet def leen attention reculer waat leen xool leen ni ngeen doxee parce que là li ma gis demul kër seeni propre patriote morom ñoo nekk di leen ku ci def erreur nu ndaw lu mu minim yow yaa gën a mérité kaso Macky Sall yaa gën a mérité kaso les nervis yaa gën a mérité kaso ñi nekk ci réew mi yàq koy xet mais non c'est incroyable